بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وأشرق نور الله وثبت أمر الله ونفذ حكم الله واستعنا بالله وتوكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والجاه إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp fu ngeen munti nekk ci kaw suuf ñoo ngi ndokkale taalibe Baay Ñas yëpp di wax li cheikhaani waxoon ayyuha almawlidul karimu fa inni bika zu lawatin wa shawqin rahini in takun xaamilan fa innaka baa'u baarizun minka kullu raa'in wa siini cheikhaani ci qasidaam bu taaru boobu muy haaja fil qalbi ci biir muy ndokkale boppam di ndokkale weer wi di wone juddug Baay Ñas ca Tayba ci màggaayam muy wone ne même bu barab bi ràppee bépp sirru bu yàlla nëbb ci kawnu bi moo ngi feeñee foofu noonu kullu sirrin fil baraya maddahu sirru tijaani te sirru tijaani mooy mawlaaya Cheikh Ibrahim xamiltu sirra xaatimil wilaya jamaatu bayna alzawqi waddiraya dégg nga maa ngi ndokkeel taalibe yëpp ci bés bu màgg bii nga xamante ni moom mooy fukki fan ak juróom ci weeru rajab nga xam ne ca la faydu wala ca la borom faydu muy ki nga xam ne mooy xalifa yàlla bi feeñ ca dëkk bu ñuy wax Tayba Ñaseen amoon nag benn qasida bu ndaw boo xam ne ci coobare bi yàlla mu jaarale ko ci suñuy xalima ñu saddoon ko ñu ne nañ ko partagé ak mbokku taalibe yi comme niñ ko tàmmee di def maa ngi ciy gërëm nag spécialement ku ñuy wax Aliou Ba di muqaddam di taalibe Oustaz Ahmad Ba ndax ci waxtaanam rek ci laa amee yëg-yëg ne damaa war a bind ba tax lii nga xam ne moom la yàlla génne ci man ci ay baytu yoo xamante ne baytu mbégte la baytu fàttali la ñu partagé kook taalibe dama ni dinaa jàng qasida bi ba pare ma firi ko incha allah قد كنت مسقط رأس الغوث منكشفا ما كان من قبل عند الناس عين خفا قد كنت برب لا يوحل قد كنت مسقط رأس الغوث منكشفا ما كان من قبل عند الناس عين خفا من أجل ذلك يرنو الناس مندهشا ذو البصائر والعرفان فيك صفا وطبت إذ جئت بابن القطب سيدنا من كان يهدي إلى المولى وقد وصفا يا طيب ذا الطيب فاح الكون منك الشذا من عظم ما جئت نال الخلق منه شفا ذاك الخليل وكنه الذات زمزم من ذاك الخليل وكنه الذات زمزم من في الحق ذو عطش والغير قد غرفا والفيض قد فاض لا يكفيك من غرف والشيخ يطوي طريق الوصل للضعفاء لذا ترى الناس حول الشيخ مجتمعا يفيض ما لم ينله تاليا صحفا وحزت يا طيب فضلا إذ نسبت إلى برهام كولخا من ذا كنت لي عرفا وكنت للدين نورا يستنير به أهل الولاية أو من في الدنا عسفا إليك ركبي دواما آكل رجب مهما جلا صار كل الشر منخسفا فضل من الله يعطي ما يشاء لمن يشاء ما شاء لا يسأل إذا وقفا صلاة ربي على طه الأمين ومن بنهجه سار حاذي نهج من سلفا يا رب بالشيخ إبراهيم ملجئنا زد الفيوض وأخفي ما خفا وخفا mani qad kunti masqata yow barab bi nekkoon nga di wàccuwaayu ki nga xamante ne moom mooy xawsu mooy nit ñi buñ demee ba mar yàlla ki leen di jox maa ul xayaa ñuy mën a naan seen xol yeeg seen ruux yi seen nafsu yeeg seen qalbu yi dégg nga seen sirru yi seen lépp di naan ci yàlla kooku mooy xawsu muy mawlaaya Cheikh Ibrahim nga nekk nag yow barab bi munkashifa nga di ki feeñal maa kaana min qablu la nga xamante ne ca njëlbeen wala ca jiitu Baay Ñas ayna xafa dafa nëbbu woon ba kenn xamutoon loolu mooy lan xaqiqatan yow nga feeñal ko min ajli dhalika loolu moo tax nag yarnu naasu nit ñi di séentu fii ki ci yow safa sell mundahishan ñu gëlëm ñooñu ñan la mooy zawil basairi wal irfani ñi nga xam ne am nañ maarifa nga fàttaliku ne nadifi daan na wax fële naan zamanuna fi qarni rabii achar haarat bihi qulubu man qad ictabar
Nazifi dafa wax Muhammad Nazifi dafa wax mu ne ñun suñu jamono aarif billahi yi moo ngi ñëw ci 14e siècle nga xool Baye Niass radiyallahu anhu moo ngi ñëw ci 14e siècle ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga loolu ishaara bu rafet la moo tax ma ni wa tibti is jiti bibni al qutbi sayidina yow teey nga yow Tayba suuf su dal nga suuf su teey nga depuis ba nga ñu indee nag doomu qutbu bi doomu alhaaji Abdallahi Niass bi nga xamante ne yahdi ila al mawla Cheikh Abdallahi dafa doon gindi nit ñi rek jëm ci yàlla te waqad wasafa mellal na yoon bi ba mu leer doy na rek ba mu jox ñu Cheikh Ibrahim Cheikh Abdallahi Niass bu defutoon dara lu dut indil ñu bàyyi wàcc na gis nga Abdullahi baayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mission bi gën a rëy bi ko yàlla dénk rek mooy indi Yonent bi moo tax ci weeru kawe wi ca lañ ko mayoon suñu maam dégg nga Amina mu sëy ak moom ci fukkeelu fan bi ak ñaar ci weer wi leer gi bawoo ci moom jëm ci Amina ginnaaw gi yàggut dara mu génn àdduna mission am kon moo doon lan mu toxal leer wi ci ba yàlla di wax ci alquran dégg nga wa taqallubaka fi sajidin mu toxal ko ci Amina Aminatu tam dégg nga ëmb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wasin Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 2 ans am ñu wax 4 ans mu génn àdduna kon xam nga ne ñaar ñi seen mission gënu ko rëy mooy indi gën ji mindeef maa laaj ji bu doon ne deful dara bu doon ne taalifut jàngalut deful dara lu dut mu indi Cheikh Ibrahim wallahi moo raw ci mbooleem góor yàlla yi radiyallahu anhu ndax ku toll nii kenn du ko indi lu dut ne da ngaa raw ci sa jamono moo tax ma ni yow kawe nga yow sell nga min uzmi ma jiti yaa Tayba za tibi yow Tayba bi nga xamante ni boroom ak xet bu neex nga boroom ak dégg nga dal nga faaxal kawnu min ki shudan kawnu bi yëpp moo ngi xeeñ xet bu neex min uzmi ma jiti ngir màggaay ak li nga indi naalal xalqu minhu shafa min def bi yëpp amee nañ ci ram zaakal xalilu kooku mooy Cheikh Ibrahima wa kunhu zaati kooku moom mooy dëgg-dëgg ak jëmm ji ñiy dégg dinañ dégg waaye zamzamu man fi lxaqi zu atashin moom mooy zamzamu ki nga xamante ne ci yàlla dafa am ku mar ci yàlla nit koo xam ne dafa mar ci yàlla ñëwal ci Cheikh Ibrahima yaa man yuridu tijaani lan moo tax ndax Cheikh Tijaani nee na dégg nga laa yashrabu waliyun wala yusqi illa min bahrina min ladun aadami la nafik fi suur amul kenn kuy naan wala ngay nandal ci wilayatu lu ci sama géej moo tax bàyyi ne la yow mi bëgg kooku di nandal nag yaa man yuridu tijaani ay musaafahatan bu dee da nga bëgg a jàkkaarloog moom nga nuyu ko ñëwal fii bayti barhamatul fiha mukafahatan di nga ñëw ci buntu Cheikh Ibrahim di nga ko fa fekk ndax maxaqan zaatu cheikhi zaati wa awsaafun lahu awsaafi fa kulli habaa'u radiyallahu anhu Baay Ñas nee na yéem neel est-ce que sama jëmm tey mooy jëmmi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu samay melo tey mooy melok Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu dégg nga moo tax ma ni moom mooy kunhu zaati waaye moom mooy zamzamu man fi lxaqi zu atashin wal xayru keneen ku du Cheikh Ibrahima qad xarafa même boo jotee ci yàlla sax da ngaa guux rek ab guux rek nga mën a am ci yàlla kaas bu ndaw booy guuxee te wal faydu qad faada faydu bi tey sotteeku na ball na laa yakfiika min garafin tey ab guuxin kese du la doy mooy tax nga gis ponkal boo xamante ne ñëpp doon wax est-ce que waaye tey bu waxee nga xeeb ko ci yàlla ndax faydu ñëw na ay xale yu ndaw ngay gis ñuy wax ci yàlla mbir moo xamante ne di nga jàng téere yi bay bëgg a dee waaye doo ko jot wa cheikhu yatwi tariqa al wasli lid duafa tey Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu moo ngi lem yoon wi ñeel képp ku bëgg yàlla tawaytu wa sahaltu tariqa ila al xaqi li kulli muridi al wasli lil xaqi bil xaqi Baay Ñas nee na lem naa te yombal naa yoon wi jëm ci yàlla ñeel képp koo xam ne da ngaa sóobu rek bëgg yàlla moo tax liza tara nnaasa xawla cheikhi mujtamian looloo tax ngay gis nit ñi ñu dar Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu muy góor ñi muy ndaw ñi fa qultu la ilaha illa allah muhammadun irsalahu l ilah fa qaalaha alkuffaaru walmajuusu walumara fa taabat innufuusu fenen fi mu ne fa qultu la ilaha illa allah muhammadun arsalahu l ilah fa faada minni sirrahu fala ahad yaqsuduni ma arafa allah samad sawaun alsigaaru walkibaaru qad qaruba alhabibu walmazaaru ñëpp rek ñoo ngi ñëw dégg nga teew ànd ak Baay borom bee jaawi xale yu ndaw yi nga xamante ne ama majeur guñ sax ñëpp ñoo ngi ñëw di dar Cheikh Ibrahima lan moo tax yafiidu ma lam yanalhu taaliyan suxufa daf lay sotti di la ball ci ay xam-xam loo xamante ne boo doon jàng téere yi di gëstu ba abadan doo ko gis moo tax bàyyi na la wa hal absarat aynaaka misliya sairan suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu bàyyi na sa ñaari bët yi est ce que gis nañoo gis ku mel ni man est ce que sa ñaari bët
mës nañoo gis ku mel ni man ñu ne ko ci lan mu ne suluki ni may soobee ndaw ñi di soobee mag ñi ni may soobee nit ñi jëm ci yàlla wa jazbi ni ma leen di jazboo jële leen ci xaynu yóbbu leen ci aynu wal ulumu fuyudu sama xam-xam ni ma koy wàccee di ko sotti di ko ballal ci taalibe yeeg ci mbokk yi est ce que mos ngaa gis ku mel ni man waaye tontu bi mooy déedéet moo tax ma ni wa xusti ya tayba fadlan is nu sibti ila barhama kawlaxa min za kunti li arafa yow tayba am nga ngëneel gu rëy rëy bañ la askanele ci bàyyi wala bañ a askane bàyyi ci yow qu'importe dégg nga yow nag mujj nga ngir loolu nga nekk sama arafa sama jabalu arafa foo xam ne dama fay taxaw di yëg li gaa yi doon yëg bu ñuy taxaw ci arafa man mooy sama tayba wa kunti li diini nuuran yastaniru bihi bu dee ci diine bi moom mujj ngaa nekk leer woo xamante ne ñëpp ci moom la ñuy leerloo waaye surtout ahlul wilayati ñi nga xamante ne ñoom ñooy kojak maarifatu billah ñoom ñoo moom maarifatu billah aw man fi duna asafa wala sax nit koo xamante ne ku dem ba xàdd la ci àdduna bis bu la xoolee rek day jëlee ci yow leer li naar bi waxoon ne xif bi rubu'i lada madinati kawlaxi fa kullu ma tahwa bi daakal marba'i da nga taxaw ca rawda Cheikh Ibrahima ca Kawlax xamal ne lépp looy wut moo nga foofu waaye itam lépp looy wut moo ngi ci masqatu rasi Cheikh muy Tayba moo tax ma ni ko ilayki rakbi dawaman akidun rajabu mahman jala saara kullu sharri munxasafa yow de sama waruwaay ci yow la jëm mooy ila Tayba rek ñun ñëpp incha allah gàmm gi ren ñu puus ko waaye tey la bàyyi juddu yéen ñu jot tey xam leen ne tey la bàyyi juddu woon fukki fan ak juróom dañ ko puus rek pour ñi nga xamante ne dañuy jàng wala dañuy liggéey ñu mun ko teewe ba ñu yóbbu ko bala 18 ñu ngi ciy jaajëfal tamit xalifa bi ak ñi ci ànd ak moom yëpp dégg nga mani rajab saa yu weer woowu noonu feeñee weeru rajab boobu saa yu teree rek nga gis mboolem musiba mboolem dégg nga charru mooy ay mu doon lu ñu effacé rajab dañ ko doon tuddee chahrul asab li tax ñu ko doon tuddee chahrul asab mooy li mu doon sotti yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis mu ne rajabun chahrullah rajab weeru yàlla la ñu ne lu tax mu nekk weeru yàlla mu ne lim ci sotti ci njéggal ak yërmande dafa bëri sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah moo tax ma ne fadlun min allahi yuti ma yashaau liman yashaau ma shaa la yusal ida waqafa yàlla moom ngëneel gi ci moom la jóge moom mooy may lu ko neex ku ko neex waaye ku mu mayut itam kenn du ko ne yow yàlla pourquoi lu ko neex lay def faalun lima yurid salaatu rabbi ala taha al amini wa man bi nahjihi saara haadi nahja man salafa jullek yàlla ak salmalem yàlla nekk ci yenent bi ñëpp wóolu waaye bi yàlla wóolu kóolu te yàlla rek doy na dégg nga ak képp koo xamante ne jaar nga ci yoonam wala jaar nga ci yoonu ku jaar ci yoonam ya rabbi bi cheikhi ibrahima maljaina zidil fuyuda wa axfi ma xafa wa xafa yow yàlla ñu ngi lay ñaan ci barke cheikh ibrahima Ñas radiyallahu anhu na nga ñu yokk faydu waaye suñu ayiba yëpp yow yàlla nañ ñu ko continuer di ko nëbbal lépp lu ñu nëbb bëgguñu mbindeef bi gis ko xam nañ ne yaa ngi koy gis yow yàlla waaye bu ñu won sa màggaayu jalalatu yàlla nañ ñu won sa jamaliyatu tout le temps ya rabbi bi jaahi rasulillah lii moo nekkoon qasida bi seen taalibe seen soppe Abul Abbas At-Tijani kan moo ko bind doon jéemantu ak doon jéem a barkeelu yàlla nañu yàlla fayal Cheikh Ibrahim yàlla nañu yàlla yokk mahabbatu ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam may ñu mahabbatu ci Cheikh Ahmad At-Tijani Chérif radiyallahu anhu may ñu mahabbatu ci mawlaaya Cheikh Alhaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu yàlla nañu yàlla def ñuy jokku ñu dul dog ba abadan ñuy yokku ñu dul wàññeeku ba abadan bi barakati Cheikh Abdallahi Dia alhamdulillahi daawaana wa axiruha walhamdulillahi min xiin ila xiin wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ذوي الفضل والجاه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين